على المحمود سيدنا والآل والصحب سباح الميادين. mën nga leen bàyyi ñu continuer. bismillahi rahmani rahim. allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. xam naa li waayu yaaram ja waxoon falaw qabla mabkaaha bakaytu sababatan bi suda shafaytu nafsa qabla tanaddumi walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaaha fa qultu alfadlu lilmutaqaddimi. maanaa fa hal taraka shu'araa'u min mutaraddimi. ñaar ñi fi jaar daanaka bàyyiwuñ ma luñ mën a wax, muy fadilatul ustaaz alxaaji Masilla. ma ko jot fekk ma nga ca North Caroline. ma ne ko ndax guddikat miyati bi dana ko fi fekk. bi ma xamalee dana ko fi fekk ma ne ko bu ñu sañoon nga defal ñu ci waxtaan. waaye alhamdulilah waxtaan wi kenn doyalut. yal na yàlla fayal ñu ko yiw. nii la ko yàgg a defee it bañ ko xamee ba léegi. maa ngi koy wax ne ko sa 30 secondes yi dama koy suivre bés bu nekk. am na solo ba mu ëpp. ñaareel bi di suñu najaay, ndax mooy nijaay imam di Seydi Abu Bakrin bin Cheikh Alxaaji Abdullahi bin Cheikh Ibrahim Ñas qaddasallahu asrarahum. wax ji moom dafa saf papa as ba mu ëpp. bu ñu sañoon du jeex, neex na waaye bari na njëriñ ba mu ëpp. ñooñee nag bu ñu yëgoon dañ may jiital rek ma wax li may wax, bàyyi leen ñu tëj xataa yakuna xitaamuhu misk. ñu ngi nuyu ñëpp. xam naa jaaraat ci guddal la. Oustaz Baba moom modérateur bu sévère la. wante boo ko amee comme modérateur minute yem la jox da nga koy fonk. waaye mënuñoo bañ nuyu nag Seyda Lalla Fatima nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. buñ ko nuyoo nuyu nañ ñëpp. nuyu Alxaaji Bamba mi nga xam ne mooy président wu mbootaay gi ak mbokk yu tedd yi mu àndal ci liggéey bi. xam naa bu ñuy bëgg a wax ci wàllu suluk ci tariqa Cheikh Tidiane moom ak Tidiane bi nu mu war a mel, ndax tariqa bi moom dëgg-dëgg mooy jëmmi suluk. ba nga ne tariqa rek nga ne suluk. ndax Tidiane bi mooy ki nga xam ne dafa tarashux ala siddiqiyati fi jaamiati mukawwini siddiqin wa huwa as-siddiqu al-a'zam Sayyidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Tidiane bi mooy koo xam ne moom dafa ne dafa bëgg a nekk siddiq, maanaam candidat la ci siddiqiyatu. te Cheikh Tidiane nag mooy sangu siddiqin yi. xam nga gannaaw nubuwatu moom siddiqiyatu rek a fa ne. ya fa nekk ci maqaamaat yépp muy xutbaani yàgg ya ca des yépp siddiqiyatu ga rekk la. cheikh nag moom mooy as-siddiqul akbaru. ki nga xam ne nag moom mooy as-siddiqul a'zam boo bëggee jaar ci yoonam da ngay jéem a mel na meloon rek, xataa bu dee kenn mënta mel dëgg-dëgg ni meloon. waaye yaaram bu mu ne fa tashabbahu in lam takunu mithlahum
inna tashabbuha birrijali wala bilkiraami falaaxu wala salaaxu. bu ñu bëggee tënk taalibeb tijaan bi ni mu war a mel moom mooy ni jullit bi dëgg-dëgg war a mel rek. at tijaaniyu huwa al muslimu al mithaaliyu, ndax mbir moo xam ne kat sosuwaay ba mooy la réalité muhammadienne. Cheikh El Hadji Malick mu ne inna alxaqiqata almuhammadiya manshau di tariqati alfardiya. nee na sosuwaayu tariqa bi mooy alxaqiqa almuhammadiya. Seydi Abdullahi waladul Xaaj wax na ne algaradu fi l awraadi tijaniyati chammu lxaqiqati almuhammadiyati. foon dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad mooy xarat ci wirda wile. loolu nag ku ko bëgg fokk nga nangoo sóobu ci sóobuwaayu Cheikh Tidiane. Cheikh al Islam Xaaj Ibrahima Ñas mu ne at tarbiyatu indana bi himmati Cheikh Tidiane. mu ne tarbiya ci ñun mi ngi ci himmaay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. léegi nag képp koo xam ne da nga tarashox li ngay njëkk a bàyyi xel mooy siira zaatiya bu Seydi Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa dikk fekk bàyyam yi gën fi, waaye lam yactamid ala salaahi abaihi. kon ki bëgg nekk taalibe Cheikh Tidiane li ngay njëkk a rocceeku ci moom mooy sama bàyyi nii la meloon. tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu. maanaam doo tiitaroo ni sa bàyyi meloon, waaye danga cay tabax, ndax baaxu baaykat dana jëriñ doom su ca tabaxee. wa kaana abuhuma saalihan. Cheikh Tidiane karaama yi ñuy waxal maamam yépp sukkandikuwu ci. ñeenteelu maamam danañu nettali fekk si di Harazim moo koy wax, moo koy laaj lu tax mu daan muuru ni mu daan muuroo. maamam bi nga xam ne néegam këram dafa amoon néeg boo xam ne kenn du fa dugg, te suy génn dem ci jàkka ji dafay muur kanamam kenn du ko gis. Cheikh Tidiane mu ne dafa yegg ci martabaam wilaayatu foo xam ne ku janoog moom doo mën a tàqalikook moom bu dee tarfatul ayni sax soo ko defee rek dee. waaye Cheikh Tidiane sukkandiku wutoon ci loolu. kon li ñuy njëkk a jàng mooy comportement wu taalibe bi mooy bum sukkandiku ci sama baay lii la amoon wala lii la meloon. kun ibna man chita waktasib adaba yakfika mahmuduhu an innasabi. laysa alfata man yaqulu inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. ñaareel bi Cheikh Tidiane askanama gën ci askan yi radiallahu taala anhu, waaye waxuma la mosu koo tiitaroo sax, waaye daanu ko waxee sax lu dul bi ko yonantu sallallahu alayhi wa sallam feeñoo wan ko ne ko maay sama doom nga ñetti yoon. ci lay soog a jàpp moom sax sharafam gi, ndax moom du jël xabaaru don, waaye jàpp gam koy jàpp it xam fa mu bokk la, waaye mosu ko tiitaroo. lu tax boo xamee noo gën a yëkkati ko ci yàlla da ngay gën a lan da ngay gën a toroxlu. yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu yi ko yàlla wan ci njëlbéenam it mosu koo tënk. kon Tidiane bi it buy zikkër mbaa lu mën a gis ci yoonu sulookam bu mu ko tënk. la ngay wut ma ngi ca sa kanam. Cheikh Tidiane nekk, xam nga ñun ñi ñuy jàpp rek mooy bi mu demee ba am 46 ans lay soog a gis yonent sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko wirde bi. fekk yàgg na koo gis. Cheikh radiallahu anhu jógee na l'école, yonentu sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, mu gis benn leer buy jaillir, ndeke yonentu la. mu naan ko li nga nekk noonu la continuer ci. booba ndawee na ba attanut yëf yi, muy lox ba bi mu jaaree kër tàntaam moo ko dalal
nee ñu defal na ko sax mburu moom mu jàpp ne rek yëfi noonu la mu jeex. bu doon keneen la dañ naan yii xale bi dafa am may jël ko teg ko fenn wala nangam, waaye moom sukkandikuwut ci loolu. sukkandikuwut ci benn mubashir, maanaam tijaan bi du sukkandiku ci dara minal mubashiraat. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu xam ngeen ne toog na nee na gis yonantu sallallahu alayhi wa sallam, benn ci gis yim gis yonantu nee na mu gis ko mi ngi war. li tax may wax yi nii dafa am solo parce que biñ ne ma naa waxtaan ci comportement wu Tidiane bi ak naka lay sóoboo ci yoonu Cheikh Tidiane, dafa am benn lettre bu mu bind waa Faas, lettre bu am solo. dama noonu boobu lay waxtaanee, waaye ma ne nañu fi bàyyee di lettre bi ñu wax, ñu jël Cheikh Tidiane xool taxawaay bu ne lam ca taxawee ñun ñu taxawee ko ca. waaw déedéet du lettre bi ke liir ko waaw yaa ngi liir nga li may wax daaw da mu ngi ci livre bi. xam nga Cheikh Tidiane nee na dafa gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi julli muy hésité ndax dafay dem nuyu ko. nee na mu ne naa bàyyi ba mu wàcc, ne bi mu wàccee ma gis ko mu dem préparer dem taxawal julli, ne balaa ma jàpp ba di ko dab mi ngi ci ñaareelu rakkaa bi. nee na automatiquement ma ne kon sama mbir ci sama ñaareelu xaaju dund laa ciy jot. xam nga kooku su fekkoon ne ku gàtt yitteel dafay wax ne comme nii laa ko gisee rek naa toog, waaye yitteem dafa gën a yokk. naka noonu it yiñ ko dig ne ko di nga ko am yépp te ay awliyaullahi taala wax ko ki mu njëkk a dajal mu ne ko di nga jot maqaamam imam Shadili muy Muhammad al-Wanjali, innaka satudriku maqaama Shadili. imam Abul Hasan al-Shadili nga xam ne mooy sëriñu Abul Abbas al-Mursi. Cheikh Tidiane radiallahu anhu di la nettali Abul Abbas al-Mursi ne wax na ne ñeent fukki at a ngi nii yonantu mos a fàddu sama bët fi bu fàddu woon lu toll ni tarfatul ayn dootuma jàppee sama bopp jullit. Cheikh mu ne dafa toog ci alqutbaaniya moo tax, te ku toog ci siège boobu noonu ngay demee. Abul Abbas al-Mursi moomu taalibe imam al Hasan al-Shadili la. li njëkk a wax Cheikh Tidiane mooy da nga jot maqaamam yow radiallahu taala anhu. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu nee na gis na yonantu sallallahu alayhi wa sallama ca Tuunus. yonantu ne ko dama bëgg ngay ñaan may wax amin. nee na muy ñaan bu ko defee yàlla nangul la. nee na may ñaan muy wax amin. nee na bi ma noppee mu jàng suratu wadduha. nee na bi mu yeggee ci wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda mu sako bëtam yu rafet yi kaar te tedd. nee na daal di yeggali saar wi. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu di wër nitu yàlla yi liñ ko njëkk a wax mooy yàlla dana allahu yaxudu bi yadika thalathan lu loo ko góor gi wax. waaye loolu yëpp taxut moom Cheikh Tidiane mu sukkandiku ci mubashiraat yooyu ba tax yitteem gàtt. Tidiane bi tamit mbokk yi du sukkandiku ci mubashiraat yi, foofu laay njëkkee. wax nañ ñu léegi ngëneelu tariqa bi ak li ci nekk, waaye yooyu mubashiraat la yoo xam ne daf lay yokk yitte waaye du la tax a wóolu pexem yàlla. Cheikh Tidiane toujours bu joxe woon ay mubashiraat daf cay teg ne lu dul koo xam ne dafa wóolu pexem yàlla, ndax yàlla wax na ne kenn du wóolu pexem lu dul ku nar a perte. loolu benn la. beneen bi it ab tijaan xaal du not ci moom ba mel nu mu warta mel mbaa mu def lu mu warta def. xam nga Cheikh radiallahu taala anhu ba mu demee Makka, góor ga mu fa taseel mu ne ko yaay doon sama mbóot. góor goo xam ne ñépp a ngi koy wër te du gisante ak kenn, muy Sidi Abul Abbas Ahmad al-Hindi, Ahmad ibn Abdullah al-Hindi. mu ne ko yow fi de laa fi doon xaar, dama war a faatu ci weeru tabaski wi, wax nañ sax 2 fukki fan la ko wax, waaye yow rek laa doon xaar pour jox la sama mbóot. dénk naa la nag sama njaboot. ne ñu kenn ci xuddaamam yi ne ko fukki at ak juróom-ñett maa ngi lay xidma, benn waaye bu jógee maghrib rek nga bëgg ko jox sa mbóot. mu ne ko bu aju woon ci man mën naa am du ma fàtte sama doom yi bopp. xam nga kooku mënoon na saalit,
waaye Cheikh Tidiane melul ni dara xew na dara. te loolu ba mu tàmbalee la ba bi muy yegsi ci càppaacoo gi mu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. ba mu ñëwee Madina Munawwara Sidi Muhammad ibn Abdul Karim Samman xamal ko mooy kan ak may ñooñ yàlla yi ko jiitu yépp. mu delluwaat Misra Mahmoudul Kurdi jëflanteeg moom ni mu jëflanteeg moom ndax dañu ñu bari sax dañuy foog ne Sidi Mahmoudul Kurdi moo ko jox xalwatiya waaye jox ko xalwatiya ijaaza la ko jox. Sidi Muhammad ibn Abdurrahman al Azhari ba mu jógee Tilim Jazair di dem Tunus ci yoon wi la gisanteeg moom ci Asawaawiya moo ko jox al xalwatiya. Sidi Muhammadul Kurdi daf ko ijaazaal wa baada ma qaddamahu al kurdiyu ra an nabiy al mustafa safiyu daf ko taqdim. waaye yooyu yëpp moom Cheikh na Tijaani radiallahu taala anhu taxut mu saalit. mooy kon murid bi mubashiraat yi du ko saalit loo waaye mubashiraat yi tamit du ca sukkandiku. bi ci des mooy tijaan bi xéewal yi xam-xam yi futuxaat yi maarif yi du ko yokk lu dul ak toroxlu. ndax Sidi Ahmed Tijaani radiallahu anhu li mu doon wut yépp ci awliyaaw yi kenn ci ñoom mënu ko caa dimbale nam waree lu dul ba mu taseeg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama mu ne ko baal li nga jàppoon lépp te des ak man. kooku kay mënoon naa wax ne kon yëf yi sotti na waaye terewul dafa yokk yitteem ndax yonentu nee na ko continuer ci li nga nekk. sëriñ bi wax na ko léegi Cheikh Sidi Aboubacar bila xalwatin rabba wa rabbu bi xalwatin wala wa rabbaw bi xalwatin wa shattaana ma bayna al yazidayni manhala. mu nekk ci li ko yonentu wax ànd ak yokk jaamu yàllam ànd ak ba li ñëw tey ñëw. wa fi lmuharrami gada gawthan rachid xalifatan an ilmuhaymin almajid utiya daka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa ni ko Sidi ibnu Baba waxe Tijaan ibnu Baba dégg naa ngeen koy woy nag. am na qasida bu Sëriñ Cheikh indi ci téeréem bu ñuy wax majhulul umma di wax ku tudd Tijaan ibnu Baba jaale gi mu jaale Sidi Xaaji Malik bi mu fi jógee ba yéen woykat yi bu ngeen di woy sax ngeen naan moom la papaam tuddee woon Tijaan ibnu Baba frère am Ahmad ibnu Baba ak beneen frère am bi Cheikh ibnu Baba. du benn bi nag du même bi mënul nekk. xawma ban Tijaan ibnu Baba la mais Tijaan ibnu Baba bi Serigne Cheikh di tudd bokkul ak bi taalif Munyatul Murid. loolu bëgg naa ngeen seetluwaat ko. xam nga lu tax Tijaan ibnu Baba am na Ahmad am na Cheikh am na Tijaani te Tijaan ibnu Baba bii nag lu tax ma ne qasida boobu Serigne Cheikh di tudd ci majhulul ummati la in halaka alxaaju almumajjadu malikun wa saara dafinan innahu gayru haliki ndax qada taarikan man kaana fi lmajdi mithluhu wa ma maata mayitun taarikan mithla maliki. ma ne ki bind loolu bokkul ak Tijaan ibnu Baba bu mag bi. xam nga lu tax Tijaan ibnu Baba bu mag bi 1888 la fi jógee. xam nga kon njëkkee na fi jóge si Alxaaji Malik lu mat ñaar fukki at ak nangam. am naa yéen way nabiyen yi na ngeen ci seet na ngeen ko seetaat. ma génn foofu ndax sëñ Baba yëfam dafa gaaw bi ci des mooy ab Tijaan mbokk yi li ñu wax sànq mooy li ëpp doole ci li muy sulookee ci digganteem ak yàlla mooy li yàlla farataal ci moom. moo tax du ca négocier te li yàlla farataal ci yow julli mooy li ci gën a am solo. Sidi Ibn Arabi wax na ci Bughya wax na ne xam na ci waa kër Cheikh na Tijaani ñoo xam ne buñ daan jox nit wird buñ la joxee conditions yi ba pare dañ lay boole ku la jàngal njàpp, dañ lay boole ku la jàngal même ni ñuy jëfandikoo toilette, dañ lay boole ku la jàngal ni ñuy laabee, dañ lay boole ku la jàngal ni ñuy sangoo janaaba, ndax mooy li gën a feddliku ci yi nga war a sóoboo jëm ci sa borom. ànd ak tariqa bi ni ko sëriñ bi waxee léegi dafa bokk moom it ci farata yi, ndax ahad la, ndax mubaaya la, mooy tax
Cheikh Ibrahima daan na wax ne képp ku jàpp ne am nga mbóot mu ëpp wirde wi ci tariqa bi mu ne yow doo jëriñoo. léegi nag wirde wi bi nga ko jëlee ndax Cheikh na Tidiane léppam alquran la léppam sunna la kon nag kon sulookam ci alquran rek lay mën a nekk ci sunna rek lay mën a nekk. alquran yéen a fi wax léegi ne yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaaluun kon te yow yaa ne yàlla jaayante naa dinaa def lii. yàlla moo ne yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq ak yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira yonent ne man nadara an yutia allaha fal yutiu kon tijaan bi na xam ne wirde wi muy wirde du choix du naafile du sunna waaye ab farata la ndax da ngaa nidir sa digganteeg yàlla bi nga nidiree sa digganteeg yàlla rek la mujj nekk farata kon lu munta doon nit ki mu bàyyi xel ci loolu. beneen bi it la ñuy jàngee ci Cheikh na Tidiane mbokk yi mooy ci suñu wàllu suluk mooy bu ñu dara jaral suñu diine ñu négocier ci dara. Cheikh Tidiane radiallahu taala anu may yi ko yàlla may dem na ba atraak yi xajootuñook moom al Jazair nan la def dafa gàddaay dem Faas ngir lan rawale diideem ak rawale may yi ko yàlla may te bu négocier woon mën na am ñu bàyyi ko fa ndax dañu dem ba mbooloom ëpp te moom li mu gëm loolu rek lay wax te la mu doon wax bëgg bokkut ak ñoom la ñu bëgg muy wàllu impôt yu ñu daan fay mbaa muy ak kañaan gi leen jàpp waaye ba mu bàyyee loola dem Faas yàlla jox na ko lu gën loola ndax fekk na fa Moulay Souleymane fekk na fa leneen kon loolu tamit dañuy jàngee ci Cheikh na Tidiane radiallahu taala anu ne lépp loo xam ne xam nañ ne mbaax la dara duñu jaral ñu génn ci bi ci des mooy tijaan bi du doylu wallis xam-xam waaye tijaan bi du doylu wallis shara Cheikh Tidiane li mu xam nga xam ne balaa mu am fukki at ak juróom mujj na nekk di mufti terewul mu génn ba mu amee ñaar fukki at ak benn topp ñooñ yàlla waaye topp université yi gën a mag xam ngeen ne dem na Qarawi bi bu Faas ak la fa xew gannaaw ga dem na Tuunus di fa jàngale ba amiru Tuunus bi xëy ne ko dama bëgg ñu jox la université bii nga xam ne moom mooy Zeytuna jox la kër jox la nangam ba mu ko waxee ca suba ga la Cheikh dem Misra maanaam kon lim ñuy wan mooy bu ñu àdduna fëkk ba li ñu bëgg ba li ñuy wut mu tardé ndax Cheikh Tidiane bu fekkoon ne àddinaa ko fëkk ko noonu li muy wut mu tardé bi ma ciy teg mooy xam nga Cheikh Tidiane lim ñu jàngal mooy boo jàngee alxuraan ba mokkal ko jàng xam-xam ba mokkal ko waroo dem ubbi daara jàngale. Cheikh Tidiane loolu la jàng Tidiane bi bu jàngee alxuraan ba mokkal jàng xam-xam ba bari le ko li ci war a tege warta nekk ubbi ji daara te loolu kat mooy am léegi li ci war a tege mooy dem fexe ba raxasu ba set sóobu ba àgg cheikh ba mu mokkalee dégg nga di jàngale ñépp xam ko dafa ne fa ñukk yépp dem defari boppam ba noppi kon nit ki ndekete yow ci muy sóobu ci yoonu Cheikh Tidiane boo jàngee ba xam balaa ngaa wax ne da ngay xamle ji mu ne na nga dem fexe ba sóobu nag doy na ci tariqa bi ak respecté yoon yi ak ya ca nekk kon bu ko defee foofu xëy na la ñuy tëjee ñëw ci time bi jeex na kon ma tëjee ci alquran mooy taalibi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu suluukam daf caa bokk mënta doylu walis alquran dégg nga cheikh radiallahu taala anhu su fekkee da nga nekk ci tarixam boo mënee wàccee kaamil semaine bu ne baax na soo mënee ñetti fan yu ne baax na waaye wax na ne lu néew ñaari xisb moom bu mu ko wàcc te nag képp kuy tarbiya boppam ak kuy suluk boppam ci alxuraan lu gën ci lu ñuy jege ñëw yàlla mooy li nekk ci téereb yàlla bi te li nekk ci téereb yàlla bi mooy kàddu mi waxoon naa leen sëriñ Baaba defe naa dafa jël sama minute yi wéykat yi waaye nangu naa man déedéet jarul xam nga benn follow-up question muy aju ci préparer sa bopp dafa mel ni taalibe tijaan bi wala muy téye wirdum wala muy toog ci mbalaa mu war a wasifa bi war na préparer boppam spiritual yi ci wàllu ruuxiya wala muy téye wirdum wala muy toog ci mbooloo mi
maanaam añaan dootu nekk ci xolam, dootu jaxasoo kenn, du yooyu daal lañ bëgg nga wax ñu ci 5 minutes incha allah. waaw maana li mu wax ci wàllu taxliya dañuy wax a taxliyatu qabla taxliya wala a taxalli qabla taxalli wa taxalli qabla tajalli. boo gisee booy zikkar da ngay njëkkee astaghfirullah mooy yaa ngi fóotu, boo paree nga solo muy salaatu ala nabi, boo paree nga mën a dugg nag kër yàlla muy laa ilaha illallah. waaye sëriñ bi wax na la sànq ne buñ lay jox tariqa sax ki koy joxe war na intimaas boppam ci Cheikh Tidiane yi ba nga xam ne li Cheikh Tidiane waxoon keroog ba ñuy comparé diggante Sidi Mouhammad as-Samghuni taalibeem ya ak ñi ko doon comparé ak Sidi Mouhammad al-Mishri, dégg nga ba mu jur coow Cheikh jot ci ne leen man yaarifu nii wahdi, sama àndandoor yi ñëpp benn lañ, ku ma xam man rek ngay xam. léegi nag taalibe bi bu fekkee ne moom yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa wax Cheikh Tidiane ne ko sa taalibe yi ñooy samay taalibe, sa àndandoor yi ñooy samay àndandoor, sa fuqaraaw yi ñooy samay faqir. yow nag yow ban nga ci, yow faqir nga wala tilmis nga wala saaxib nga. bu mu ci mën a doon rek mënoo nekk taalibe Cheikh Tidiane fekk am na dara lu nekk ci sa xol bi luy lor mbaa muy mbañeel contre qui que ce soit. Cheikh Tidiane lettre bi ma leen di wax tudd na ci sax ne li murit bi war a gën a bàyyi xel mooy fexe bay sàmmwante ak wormaay mbokkam yi mbokkal yoon. yi nga bokkal yoon nag ñaar la, yoon wi nga bokk ak ñépp mu yoonu lislaam ak yoon wu xaasa bi muy tariqa bi. wax na ne moom Cheikh Tidiane képp koo xam ne nattoo nañ la ngay sànq ak mbokk yi danañ la nattoo nga sànq ak yàlla yi. fa inna man ubtuliya bi tadyi'i xuquqi l ixwan ubtuliya bi tadyi'i xuquqi rahman. léegi nag tadyi'u xuquq daf caa bokk am dara lu nekk ci xol bi lu dul yàlla, am dara lu nekk ci xol bi contre qui que soit. yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. boo gisee sëriñ bi doon wax ci shurutul kamal yi ci wàllu wird wi, nit ki bi muy jàpp ci lay commencé di waajal. wax nañ ne sa xudur ci njàpp mooy nekk sa xudur ci zikr, mooy nekk sa xudur xataa ci julli. mais kii jàpp foog ne moom dafay raxas rek, amul benn xudur, maanaam julleem gi sax du ci am xudur, maanaam kéem bi du ci am xudur. bi ci des mooy bi nga nekkee di zikr. ibn Ataillahi Sakandari rahmatullah alayhi dafay wax ne fexeel ba nga zikr génn ci zikr maal ghafla dem ci ak zikr maal xudur. mu ne demal sax ba génn ci zikr maal xudur ba yegg ci ak zikr maal ghaflati an ma siwal madkur. maanaam nit ki danay tudd yàlla fekk yàlla newu fa. mu ne boobu sax moo gën nag di tudd fekk yaa ngi sàggan, moo gën di sàggan te fekk tuddoo. mu ne waaye doyut neel ci tudd gi ba booy tudd yàllaa ngi teew. imam al-Ghazali dafay cité benn athar mu ne amuloo ci sa julli gi lu dul li nga teewlu. booy zikkar tamit amuloo ci zikkar si lu dul li nga teewlu. moo tax ñu bëgg booy zikkar ngay teewlu yonantu sallallahu alayhi wasallam, soo ci yeggul nga teewlu Sidi Ahmed Tidiane wala sax suratul xutba bi nga xam ne moom nga xam yow. loolu mu lay dimbalee. waaye préparation bi mooy bi ngay sangu di raxas ci biir ci biti na nga yéenewaale sangu raxas ci biir. bul wax na nag ne jéem naa mënuma, waaye da ngay continuer di jéem. dégg nga Nelson Mandela mooy wax ne it looks impossible until it gets done. léegi booy continuer di jéem, Ibn Ataillahi mu ne bul wax ne dem naa ci jotaayu zikr wala su ma ci demee it man dégg nga li ne ci sama xol bi mi ngi ci ba léegi. mu ne kii napp du wax ne démb jàpp ma woon tey du ma nappi. Daawuda mii bu demoon jaay yàlla tere bu ubbiwut bu jaayu du wax ne démb jaayu ma woon suba du ma ubbi. da ngay continuer mu ne di def li ngay def ba nee na nafas rabbaani daal di wal sa xol bi. bu ko defee foofu la futuux yi di ñëwee, foofu la nangam yi di ñëwee. yooyu nag buñ ñëwee après bul taxawati nag, ndax bu fekkee fatxu ñëw na nga sàggan, yow sa kiiraay sax mooy gën a diis ki mosta am fatxu. xam nga ni nga koy xamee, ki mosta dem fenn moom tukkiwut, dégg nga moom xamul fi mu jëm, dafa toog rek mu ngi ci biir mbokkam. waaye ki yore làmp nag topp manding bi mu koy niiral, mu koy wan yoon, muy dem ba ci digg àll ba làmp bi fay, kooku moo gën a dangereux fuuf mbir
ki mosta tukki ndax moom fi mu nekk xamatul fu mu jëm xamatul fu mu jógee moo tax tamit ki nga xam ne mi ngi ci adkaar yi mi ngi ci awraat yi ba yàlla indi bawaariqul fatxi dégg nga kooku moo war a gën a góorgóorlu te bokk na ci li koy gën a góorgóorlu loo mooy fexe ba xol bi moom waxuma la mbañ di ci nekk waaye lu dul yàlla sax bu mu ci nekk